السلام عليكم. السلام عليكم. دكان دوامين. دكان دوام. ماي نيجي دابس كبير. ماي ني دابس كبير نحنا. دكان anna busu nan sama baaso di har ngon tum tur ma def sama sense waaw ci tabas ki waaw waaw yalla ñu fekke de yalla ñu fekke de yalla assalamu alaykum tabas ki bi nekh na de waaw Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangi tuddu Abdourahmane Diouf from Sakhan TV. Yi tay ñongi fi nombo don fété rek besu Eid al-Kabir di Tabaski. Yi ñu ñaan Yalla rek ñu féké ko ay déwén yu béré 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 kenn baña manké. Té Yalla mëna ko yank Yalla défal ci daraja Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Lool rek la mon luma ci wax. Kon donc di len bal wax di len balax di ñaan Yalla bo luñu jéggal rek té ñu féké ko ay déwén ci daraja Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum. Donc tay lañu amalon Tabaski 2020 fi ci Nombo. Donc comme ni ngeen ko gissé rek voilà. Ça s'est bien passé, on a passé la fête avec la famille, avec ñep gis nga boyaangi ni waaw def nañ fête bi dal ci jamm waaw bintu mu ngi ni madame 6 mo nek ni de waaw wa tabaski bi mom togg nañ ñu ngi ni dal ci grand place bi tek suñu añ nañ añ yu neex tek nañ suñu boisson nañ nañ ba priam gëna xam